أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء الله. بوك جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bala nga wéyal donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi tomb bi ñuy waxtaane tey mooy jëw. yàgg nañu ko waxtaane waaye faw ñuy fàttali mënuta ñàkk. jëw nag bokk yi bokk na ci tawat yi gën a yaatu ci nit ñi, mu bokk ci tawat yi gën a bon gën a mën a yàq, muy lu yàqal nit ki ci boppam muy ki koy def, di yàq lu bari tamit ci société bi. muy tawat joo xam ne moom lañu gën a sobental ci tawat yi, gën ko cee doyadal li muy bon bon. dañ ko woyofal lool ba defuñu ko muy dara, te bon gi kenn mënu koo natt. bokk yi nit ku dee ba medd kenn xalaatu ko lekk ci yéen, ndax bon, ndax doon tamit jëf ju ñaaw moom lekk googi. mu raw fi nag medd moomu bu doonee sa mbokk. loolu nag la yàlla tabaraka wa taala méngale ak jëw ci alquraanu karim ne wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an yaakula laxma axiihi mayyitan fa karihtumuuhu wattaqu llaha inna allaha tawwabun rahim. dane bu kenn ci yéen di jëw moroomam, maanaam bu leen di jëwante. daldi ne ndax kenn ci yéen bëgg na fekk mbokkam mu dee mu tiim ko di lekk ci yàpp wa? kenn bëgg ko ci yéen. ni loolu bone noonu la jëw bone. kon ni ngeen bañe loolu noonu ngeen war a bañ a jëw. mbokk yi jëw bon na lool, bokk na ci bakkar yi fi yees, muy bakkar yi gën a mag ñu leen di woowe kabaa'ir yi. sayyiduna Mustafa sallallahu alayhi wa sallam da doon dénk Abu Dhar radiyallahu ta'ala anhu ne yaa Aba Dhar iyyaaka wal ghiiba fa inna al-ghiibata ashaddu min az-zina. qultu wa lima dhaaka ya rasul allah? qaal li anna ar-rajula yazni fa yatuubu ila allahi wa yatuubu allahu alayhi wal ghiibatu laa tughfaru hatta yaghfiraha saahibuha. sallallahu alayhi wa sallam dafa wax Abu Dhar ne ko maa ngi lay wattandikuloo jëw, ndax kat jëw moo gën a bon fuuf njaaloo. Abu Dhar ne ko yaa rasulallah, lu waral jëw gën a bon njaaloo? yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nit ki bu njaaloo mën naa tuubal yàlla, yàlla jéggal ko, te kiy jëw yàlla du ko jéggal fii ak ka mu jëw jéggalu ko. nga gis ne kon faaw ki nga jëw jéggal la ba noppi yàlla soog la faral bàkkaar bi. ñu dégg ci ne xàq ji dox sa digganteeg jaam bi rekk moo la ko mën a jéggal. li dox sa digg ak yàlla rekk moo la ko mën a jéggal. te bokk yi yàlla jéggal la moo gën a yomb jaam bi jéggal la, ndax moo ëpp yërmande foofu.
loolu tax Sufyaanu Thawri ne yóbbaale juróom-ñaar fukki bàkkaar yu dox sa digg ak sa boroom ëllëg yawmal qiyaam ca kanamu sa boroom moo gën nga yóbbaale fa benn xàq rekk bu dox sa digg ak sa moroomum jaam ndax jaam bi moom noo mën a def fay ko ëllëg bu la ko jéggalut fii ci àdduna bokk yi nit ki boo ko jëwee mu yëg ko ak mu bañ koo yëg bindal nan la bàkkaar boo xam ne boo ko jégguluwut bam jéggal la ko fii noo mën a def dinga ko fay ëllëg yawmal qiyaam dañuy jël ci say jëf yu baax defal ko ci téeréem ndax yaa ngi xalaat ci bu fekkee bés bu set yaa ngi yow ndax danga deseeti jenn jëf ju baax ju lay dugal àjjana lu mat a xalaata ngoog bokk yi sayyiduna Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nee na kullul muslimi ala al muslimi xaraamu damuhu wa maaluhu wa arduhu jullit bi léppi moroomum jullitam dafa xaraam ci moom muy deretam di alalam di ab deram ni rey sa moroomum jullit xaraame lekke ko alalam ci lu dul ndigalam xaraame ni noonu la yàqeb deram xaraame jëw nag bokk yi mooy wax ci sa mbokkum jullit loo xam ne bu ko déggoon du ko neex sallallahu alayhi wa sallam leeral nanu ko atadruuna ma al-ghiiba qaalu allahu wa rasuluhu a'lam qaal dikruka axaaka bima yakrahu qiil afa ra'ayta in kaana fi axi ma aqul qaal in kaana fiihi ma taqulu faqad igtabtahu wa in lam yakun fiihi faqad bahattahu dane ndax xam ngeen luy jëw ñu ne ko yàlla ko yónnanteem ñoo ko xam mu ne mooy nga wax ci sa mbokkum jullit loo xam ne bu ko déggee du ko neex ñu ne ko li ma ko wax bu fekkee lu nekk ci moom la nag mu ne li ngay wax bu fekkee nekk na ci moom jëw nga ko bu fekkee li ngay wax nekkut ci moom duural nga ko kon lépp loo wax ci nit ki te bu ko déggoon du ko neex moo xam loolee ngay wax mi ngi ci moom walla nekkut ci moom jëw nga ko bu fekkee nag nekkut ci moom danga caa yokk waxal ko lu dëgg sallallahu alayhi wa sallam day xutba bis ba ne inna dirhama yusiibuhu rajulu min arriba a'zamu min 36 zanyatin wa inna arba riba irdu rajuli lmuslim mu ne mbugalum benn dërëm boo xam ne riba la moo gën a tar mbugalum fanweeri njaalo ak juróom benn daldi ne deru sa moroomum jullit nag moo gën a nekk riba ci riba yi kon jëw sa mbokkum jullit mën na laa jural mbugal mu gën a tar fopp mbugalum fanweeri njaalo ak juróom benn moo ne de dangay gis ñu toog di waxtaane ñaar ñu njaalo te xamuñu ne li ñuy def noonu nii muy jëw gi moo yées fopp li ñi ñuy waxtaane def yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkkuwaat ci yow nga julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam doonte danga naan sallallahu ala muhammadin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sallallahu ala muhammadin dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf